جاوت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسها وزهزات اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi borom mbindéef yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu koor. tey nag dañuy ñëw ci fadlu shahru ramadan ngëneelu weeru koor. xam nga weeru ramadan yàlla da koo jégleel muy weeru koor ci jullit yi te mooy koor gi gën ci koor gi. sun borom farataal koor ci jullit ñi waaye bokk na ci ngëneelu weer wi muy wàcc gi ci alxuraan wàcc gi mu wàcc ci biir weeru koor ak taxaw gi ñuy taxawee guddi gi di naafila ak yeneen ngëneel yu bokkut ak loolu. te weeru koor mooy weeru muñ ku mun te muñ mën a woor te muñ nag yoolam mooy ajjana. weeru koor woor ko day kafaara say bakkaar day tax ñu jéggal la say bakkaar kon bokk na ci ngëneelu weeru koor mooy day tax ñu far say bakkaar ñu kafaara say bakkaar. te loolu ñëw na ci xadis ñu jële ci an abi hurayra radiyallahu taala anhu an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal man saama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba ñu jéggal ko bakaaram yi njëkk. ak man xaama laylatul xadar imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbi. ku taxaw guddug laylatul xadar ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba ñu jéggal ko ay bakaaram. kon weeru koor day tax ñu jéggal la say bakkaar kon weeru koor weeru njéggal la kon weeru koor mi ngi noonu weeru njéggal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. ba tey jël nañ ci an abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi nee na isa jaa ramadan futihati abwaabul janna. weeru koor su ñëwee dañuy ubbi buntu ajana yi kon loolu ngëneel la gu nekk ci weer wi. ba tey jël nañ ci an abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi nee na bu weeru koor duggee dañuy ubbi buntu ajana yi tëj buntu jahannama yi bu ko defee jatang saytaan yi kon jëmmi weeru koor weer la woo xam ne dañuy ubbi buntu ajana yi tëj buntu sawar yi. jël nañ ci an abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ataakum shahru ramadan shahrun mubarakun faradallahu alaykum siyama tuftaxu fihi abaabu sama wa tuxlaqu fihi abaabul jahim. weeru koor dikkee ne leen di weer wu ñu barkeel ñu farataal ci yéen ngeen war ko dañ ci ubbi buntu ajana yi di ci tëj buntu sawara yi di ci ceene ñi fetterlu ci saytaan yi. am na ci guddi goo xam ne nag moo jaamu ci yàlla moo gën jaamu yàlla ci junniy weer. kon weeru koor mi ngi noonu
jëmmi weer wi lépp weeru promotion la weeru ngëneel la kon weer la wu jegoo ay ngëneel moom weeru koor ay texte ñoo ko wax benn muy alxuraan wala sunna kon weeru koor yàlla da ciy ful jëf ju baax ji weeru promotion la nga xam ne jëf ju baax yëpp dañ ko ciy ful te koor suñu borom nee na man maa ko moom man maa koy fayal sama bopp koor day fegal nit ki sawara koor yoolam mooy àjjana koor bokk na ci jariñam mooy day waral ñu nangu sag ñaan day waral ñu kafaara say bàkkaar koor day rammu boroom mi daan woor fi yomal xiyaam kon daal koor bari na ngëneel yu bari ngëneel yu limu ay texte ci alxuraan ak sunna saxal ko yooyu yëpp nag ay jagle yoo xam ne dafay tegtale màggaayu koor ak importance su koor loolu lay tegtale koor assawmu junna koor pakk la saatir la ci mbëggalum àllaaxira ta mooy sawara Buxaari nettali na ko ci saxiixam jële ci an abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asiyaamu junnatun koor pakka la ci sawara ku woor bu mu réer bu mu jëf-jëfi ignorant bu mu fo bu nit di xeex ak moom wala nit di bëgg a xul ak moom di sagante ne wax ne inni saa'imun man damaa woor yonent bi nee na maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ca loxoom la ne xetuk gémmiñu aji woor ji moo gën a tey fa yàlla ci xetuk misk parfum bu neex la mu ne nit ki kat bàyyi na lekk bàyyi naan bàyyi bànneexam ngir man koor nag man yàlla maa ko moom man maa koy fayal sama bopp te benn jëf ju baax ñu ful ko fukki yoon mën nañ koo ful ba juróom-ñaar téeméeri yoon jëf ju baax ju ne mën nañ koo ful fukki yoon ba juróom-ñaar téeméeri yoon ba mu des koor nag moom yàlla nee na man maa ko moom maa koy fayal sama bopp maa koy fayal sama bopp loola nag lu kenn xamul fa mu yem la kon koor wiqaaya la prothèse la koor saatir la ci mbugalum sawara koor day dox diggante nit ki ak mbugalum sawara loolu sax beneen xadis wax na ko boo xam ne an-Nasaa'i moo ko génne te mooy asiyaamu junnatun minan naar koor pakka la prothèse la ci sawara kon koor mu ngi noonu day dox diggante nit ki ak sawara tatala bu sengewu ci sawara am na xadis boo wax noonu ne koor junnatun wa hisnun hasinun minan naari ay xadis yu bari ñëw na ci kon koor day fegal aji woor ji sawara saatir la ci diggam ak sawara ndax nit ki bu wooree bànnee xam ak yëpp day lompañ la ñuy fegal nga xam ne ki woor bànnee xam yëpp lay bàyyi bu ko defee nag yàlla fayee ko nag musal ko ci sawara koor jaamu yàlla goo xam ni ki koy def dañ koy fay yàlla da ko ciy bindal fay gu mat sëkk yowmal xiyaam dañ koy fulal ay jëfam koor nag moom nañ koy fay yàlla rek moo ko xam ñëw na ci xadiisul xudsi ne bépp jëfi doomu aadama dañ koy ful fukki yoon ba juróom-ñaar téeméer yoon waaye yàlla ne ba mu des koor moom man maa koy fay sama bopp man yàlla ni ma toll
kon yooyu yëpp daa bokk ci ngëneelu koor. aji woor ji tamit fayam mooy àjjana kon koor day may àjjana. jëli nañ ci Saal radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na am na ci àjjana bunt bu ñuy wax rayyaan nee na ñiy woor ñoo ciy dugg ñi daan woorkat rek woorkat yi rongo ñooy dugg ci bunt boobu ku du ñoom doo ci dugg. nga xam ne day am koy tax naan ay na saimoon ana ñu daan woor ana ñu daan moor ñi daan woor ñëw ñu leen dugg leen keneen ku dul yéen ba mu dugg nag ñi daan woor buñ duggee ba jeex ñu ëpp bunt boobu ne ko kàpp kenn du ci dugg lu dul ñi daan woor. kon rayyaan boobu buntu àjjana la te ñi daan woor rek ñoom ñoo ko jagoo. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji woor ji am na ñaari mbégte ki woor am na ñaari mbégte suy dog dana bég buy daja boroomam dana bég kon ki woor am na mbégte ci àddina am na mbégte ci àllaaxira. li saa'imi farxataani ba ne hadiis ba jeexee suy dog bég bis bu dajak boroomam mooy te bis bu génn àddina amaat mbégte. kon mbokk yi mën nañoo yem fii ba suba ñu wéy ak yéen ci leneen ci ngëneelu koor ndax koor dafa bari ay njariñ lool dañ ko ànd ak yéen incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.